ni lay def ba mel ni pana taagu nga wax ma noo ma gisee fes nga sama bët def la sama profil Chers téléspectateurs internet Oxy 7 TV ñu ngi amati mbégte ak contentement bu rëy di jàkkaarloog yéen saa su ne seen émission Mode 7 tey nag dañoo ñëw fii nga xamante ne moo di centenaire seet si ñi nga xamante ne ñoo di waa kër sëñ Mansour Sy borom daara ji seet si ki nga xamante ne pratiquement moo di Ousmane xam naa dañuy daal di dugg ci biir ñu waxtaan ak moom mu wan ñu lii nga xamante ne moo nekk ci boutique am nañ dem. asalaamaaleykum tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moo di Ousmane waa kër sëñ Mansour Sy borom daara ji Ousmane ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar soxna si. lay ziar di la fay di la jox sa wàccuwaay bu baax di rafetlu si teewaay bi di leen wax ni kontaan nañ quoi kontaan nañ si déplacement bi waaw ñu leen nuyu bu baax di leen ziar. ñoo ngi lay fay Ousmane tey nag waa Oxy 7 TV dañoo ñëwoon fii nga xamante ne moo di centenaire seet si leen pour ngeen wan ñu li nga xamante ne ci ngeen di yëngu ci wàll ci habillement ñu naan ko ci habillement femme dafa mel ni côté habillement femme rek lañ fi gis. waaw habillement femme lañ fi gis quoi moom la ñuy jaay ay body ay ligansu ay baat loo bëgg si xeetu yëre jigéen rek am nañ ko quoi waaw lépp li nga xamante ni jigéen da koy sol rek dañ koy jaay quoi. macha allah kon ñoo ko déggandoo dégg ngeen Ousmane nee na lépp li nga xamante ne jigéen da koy soxla rek ñoom dañ koy faral di jaay ñu gis fi nag li nga xamante ne moom lañ jigéen ñi ñëpp di wër mu di yëre yi nga xamante ne moom lañ taamu muy yëre été yi xam ngeen ne dugg nañ ci tàngoor bi gis nañ fi li nga xamante ne ay robb yu gàtt la ay comme ay robb yu gudd dañuy bàyyi Ousmane gën ñoo waxal expliquer li nga xamante ne xam naa ne di ngeen ko soxla bu baax a baax moo di yëre été yi mu gën ñu koo expliquer kenn kon ngeen mun koo comprendre. waaw yëre été yi waaw instant bi moom yëre été yi moo gën a dox quoi parce que moment bi dugg nañ si tàngoor te ñëpp xam nañu tàngoor bi dañuy sol li nga xamante ni mooy lu légère li nga xamante ni coton la li nga xamante ni day neex si yaram quoi parce que soo seetloo presque body yi fi nekk nii yëpp ay body tàngoor la ay body yi nga xamante ni maam di nga ko mën a sol quoi di nga ko mën a sol si été bi waaw ay marque yëpp la ñuy jaay nag marque Turquie dañuy jaay ay suy Nike lépp la ñuy jaay. waaw lépp li nga xamante ni jigéen da koy sol rek si lu qualité lu baax xam nga waaw lu rafet lu nice lu lépp lañ koy jaay waaw. waa kon ñoo ko déggandoo gis ngeen wax na leen li ngeen xamante ne moo di marque bi ñuy faral di jëfandikoo ñoom marque turki am na lépp li nga xamante ne qualité la moo gën ngeen di jënd li nga xamante ne tey da ngay jënd suba nga sol ginnaaw suba mu bënn wala mu xotteeku de leen jënd li nga xamante ne moo di yëre qualité gis nañ fi yëre tàngoor yi nag ñëpp moom la ñuy laajte moom lañ may gën di laajte sax dañ ma naan boutique boo dem dee ñu génnee li nga xamante ne moo di yëre tàngoor ndax xam naa ne instant bi moom la nit yi soxla jeunesse bi moom lañ gën a soxla xale yu jigéen yi macha allah léegi Ousmane dañ lay laajte ba xam da ngeen di faral di jaay prix en gros mbala yéen ci prix détaillé rek ngeen di jaay. waaw ñun moom prix yëpp la ñuy jaay quoi prix en gros prix détail prix livreur prix yëpp waaw lu ci ëpp sax dañuy livrer moom waaw ñun moom dañuy jaay prix en gros lu ci ëpp moom la ñuy jaay quoi mais dañuy jaay tamit détail quoi xam nga ñun ay livreur lañ waaw lu ci ëpp dañuy livrer quoi waaw.
loolu moom dinañ ko soxla sama genre gi nga xamante ne dañoo taayal dañuy toog fi ñuy toog rek macha allah bëgg a contacter livreur mu andi leen li nga xamante ne moo di seen i matériel Ousmane wax na ko sànq si ay waxam ñoom dañuy faral di def li nga xamante ne moo di livraison à domicile par exemple boo soxlaa rek da ngay daal di commander Ousmane mu defal la li nga xamante ne moo di livraison à domicile ba sa kër nga jot sa marchandise léegi Ousmane tey ku leen soxla woon wala ku bëggoon a jokkoo ak yéen ci fan ak fan la mën a jaar pour jot leen. waaw boo bëggee jokkoo ak ñun da ngay ñëw ba centenaire rue 11 laajte boutique waa kër sëñ Mansour si borom daara ji rond-point Auchan waaw boo si bëggee jokkoo da ngay jël numéro bi 77 093 54 76 wala nga jël 76 607 29 17 wala nga jël 77 865 20 54 wala nga jël 77 814 67 34 waaw boo bëggee jokkoo ak ñun. noonu ngay jël quoi ñu ngi si centenaire rond-point 11 waaw rond-point Auchan foofu moom képp foo ne waa kër sëñ Mansour si borom daara ji moom Colobane Petersen centenaire ñëpp ñu xam moom waaw. macha allah mu nekk li nga xamante ne gën leen a ràññee ci li nga xamante ne moo di wàllum habillement moom Ousmane joxe na li nga xamante ne moo di seen numéro ma bamtuwaatal leen ko 77 093 54 76 wala au 76 607 29 17. mbala nga def 77 865 20 54 mbala 77 814 67 34 léegi Ousmane gis nañ fi li nga xamante ne tamit maanaam sama mbokku jigéen ñi nga xam ne dañoo sell ñi nga xamante ne ibaadu laa ko mën a tuddee dañuy sol ay yëre yu jot melu ñi man nga xamante ne dañuy sol ay daggit ak yooyu gis naa dafa mel ni gis naa ko sànq ci boutique bi ay xeetu musóor ak yëre yi nga xamante ni moo di robe grande dame. waaw fii moom boo nekkee sëñ Mansour si borom daara rek day mel ni wax nga lépp quoi lépp a fi am lépp li nga xamante ni maam jigéen da koy sol rek am na fi jigéen ñuy sol robe yu gudd robe yu gàtt am na lépp la ñuy jaay waaw ibaadu yeeg xam nga ñu dul ibaadu yeeg ñëpp si xaj daal képp kuy jigéen rek maanaam xaj nga si quoi boo jugee di nga gis li nga xamante ni moom moo bëgg. macha allah wax ji yànd na kon defe naa ne Ousmane desalatul ñu dara expliqué nañu lépp li nga xamante ne moo nekk ci biir bitig bi waa kër sëñ Mansour si borom daara ji gis nañ fi li nga xamante ne xeetu baax yéen man xale yu jigéen yi yéen laay waxal yéen ñi nga xamante ne chaque jour yéen a may woo ci mode yéen a may woo ci tendance di ma woo ci xeetu baax xeetu sañ-sañ dama leen ne ngeen ñëw fii ci nga xamante ne moo di centenaire bitig sëñ Mansour si lépp li nga xamante ne moo di wàllum habillement classe lu chic lu tendance lu amul fenn ibaadu amul grande dame amul jeune fille amul minette amul lépp loo soxla rek lu moo xamante ne macha allah boo ko foo génn rek ñu tudd la dama ne ngeen ñëw fii nga xamante ne moo di centenaire bitig sëñ Mansour si borom daara ji léegi Ousmane dama lay bàyyi nga tàggatoo ak lan moo di sa dernier mot ak lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan. waaw dernier mot maa ngi leen di nuyu di leen rafetlu seen taxawaay yéen waa site bi waaw di leen wax ne kontaan nañ trop quoi parce que lii yombul quoi xam nga seen déplacement mooy loolu. waaw di leen bëgge bu baax a baax di leen nuyu di leen siyaar di nuyu sama gars yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii ay Baara Anta ak sama mbokku dëkkandoo yëpp waaw. di leen wax ne daal kontaan nañ trop wax fa dëgg yàlla kontaan nañ trop macha allah di leen ñaanal seen site bi tamit ngeen yokk ba yëg ko quoi ngeen yokk fépp ngeen bëgg a àgg rek ngeen yàlla suñu borom def ngeen àggale ko quoi si jàmm ak salaam ok. kontaan nañ daal kontaan nañ trop macha allah xam nga nag mun ñu wax waa kàddu gi yaa ma gën a xam. macha allah Ousmane kàddu yi rafet na kontaan ne ñun ñi ñoo la gën a kontaan ñun waa Oxy7 TV ñu ngi leen di nuyu yéen waa centenaire yéen ñëpp bàyyiwuñ kenn surtout waa bitik sëñ Mansour si borom daara ji képp ku fi yeewoo rek wala nga fiy daan sa doole ñu ngi lay nuyu. noonu la ñuy def nag xam naa dañ leen di jox dig daje maa ngi nuyu sama caméraman bi ci ginnaaw xam naa ne du ma la fàtte sinon tey bu ñu ñibbi di nga ma escanté si yoon bi maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne waa Oxy7 TV la ñi ma gis ak ñi ma gisul maa ngi leen di nuyu di leen jox dig daje xam naa ne ba samedi incha allah ci yeneen mode ak tendance yëre yu baax xeetu sañse yi avec Tina votre sister. Sañse lay def ba mel ni fana